li waral suñu doxu ñaxtu bi de moy fond force covid-19 bi nga xamanteni ci le président de la république daf ko jël jox ko wa sénégal gep région de caisse nak biñu défé suñu lancement bobu ba légui xalé yi ñi ngi xaar li nga xamanteni ci moy fond force covid-19 kenn ku nek ci ñom bindu won fi ci ngaay mais biñu bindo ba nopi dañ ko jallale nak fi nga xamanteni ci moy chambre de métier parce que lolu fofu moy buntu bi mais bañ paré ci chambre de métier ba légui bobu ba légui xalé yi ñi ngi tok di xaar xaaliss bi nga xamanteni ci mom lañ leen état bu sénégal digoon té bobu ba légui gisagun ci dara ñi ngi naan nak genn na waye buñ né genn na tamit buñ dé junni jappal ni ñenti nit wala fukki nit ño am ci ngaay té ngaay gep boko dé xol artisan yi nen la parce que le président de la république Macky Sall da fay taxaw le 22 décembre 2014 wax ni ngaay c'est le capital de l'artisanat kon donc buñ waxé ni ngaay c'est le capital de l'artisanat lepp lo xamanteni ci war nañ koy sédélé mu jëm ci walu artisanat ragal na ni kon wa ngaay waron nañ ci ciéru bu baaxa baax waye tay ji bu féké artisan yi nek ci ngaay jullé lañ jappal ni fukk ño ci am wala juroom ñent kon la major partie ñi nga xamanteni ci ñi nek sama ginnaw ñepp ak ñi nga xamanteni ci ño nek ci atelier amatu ñu liggéey bu ñu liggéey pourquoi moyen mbass mi jaar na fi am lu bari lu fi yak ci ñom waye banu Macky Sall digge li nga xamanteni ci moy 150,000 kenn ku nek ci ñun day bo ba legi yang koy def dank fananal ñu koy xaar nak bobu ba legi gisunu dara atelier yi bo fi duggé do gis kenn kuy liggéey te buñ day wax ni ngaay capital de l'artisanat la ragal na ni artisan yi nek ci bir ngaay bo leen doon xol mi ngi nek presque 114 filières yo xamanteni ci kon ku nek da ngay bay di dundal sa njabot te ginnaw yalla ak yonte bi mbass mi taxna lolu ñu daan liggey gisatuñ ci dara waye wa ngaay de ñoo lolu mo waral ñu taxaw tem nak pour jot li nga xamanteni ci modi digge la président de la république mo nu ko digge te la promesse est une dette